En este video aprenderás el Wolof de una manera muy natural. Hoy hablaremos del vocabulario relacionado al restaurante. Antes de empezar la conversación, veremos unas palabras que les ayudará a entender muy bien la conversación. Entonces, quédate con nosotros para la conversación que viene después de esas palabras. Bienvenido a Polyglot House, tu casa para aprender y mejorar este segundo idioma. Ca lekkukaay ba, al restaurante. Vocabulario. Lekkukaay, lekkukaay. El restaurante, el restaurante. Taabal ji, taabal ji. La mesa, la mesa. Menu bi, menu bi. El menu, el menu. Ndox mi, ndox mi. El agua, el agua. Naan, naan. Wala jël, jël. Tomar, tomar. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Puede ser buenas noches, buenas tardes o buenos días. Ndax am ngeen, ndax am ngeen. Tienen, tienen. Bëggoon naa, bëggoon naa. Quisiera, quisiera. Su la neexee, su la neexee. Por favor, por favor. Baal ma, baal ma. Lo siento, lo siento. Fu wanag wi nekk, fu wanag wi nekk. ¿Dónde están los baños? ¿Dónde están los baños? Ahora vamos a pasar a la conversación. Salaamaaleykum. Dalal ak jàmm ci lekkukaay bi. Salaamaaleykum. Dalal ak jàmm
ci lekkukaay bi. Buenas noches, bienvenida al restaurante. Jërëjëf, am nga taabal ju féex. Jërëjëf, am nga taabal ju féex. Gracias, ¿tienes una mesa libre? Gracias, ¿tienes una mesa libre? Waaw, ci biti wala ci biir? Waaw, ci biti wala ci biir? Sí, afuera o adentro? Sí, afuera o adentro? Ci biir. Jërëjëf. Ci biir. Jërëjëf. Adentro. Gracias. Adentro. Gracias. Ndax mën naa gis menu bi? Ndax mën naa gis menu bi? ¿Puedo ver el menú, por favor? ¿Puedo ver el menú, por favor? Waaw soxna si, menu baa ngi nii. Waaw soxna si, menu baa ngi nii. Sí, enseguida, señora. Acá tiene el menú. Sí, enseguida, señora. Aquí tiene el menú. Lu ngeen am tey? Lu ngeen am tey? ¿Qué ofrecen hoy? ¿Qué ofrecen hoy? Tey de am nan yaasa ginaar. Tey de am nan yaasa ginaar. Hoy tenemos yasa de pollo. Hoy tenemos yasa de pollo. Ban supp ngeen am tey? Ban supp ngeen am tey? ¿Cuál es la sopa del día? ¿Cuál es la sopa del día? Tey moom suppu yeel bu neex lan am. Tey moom suppu yeel bu neex lan am. Hoy tenemos una deliciosa sopa de patas. Hoy tenemos una deliciosa sopa de patas. Kon baax na, nan tàmbali ak supp bi. Kon baax na, nan tàmbali ak supp bi. Entonces, empezaré con la sopa. Entonces, empezaré con la sopa. Loo bëgg naan? Loo bëgg naan? ¿Desea tomar algo? ¿Desea tomar algo? May ma kaasu ndox bu mag su la neexee. May ma kaasu ndox bu mag su la neexee. Quisiera un vaso de agua grande, por favor. Quisiera un vaso de agua grande, por favor. Baax na, maa ngi ñëw léegi. Baax na, maa ngi ñëw léegi. Perfecto. Regreso enseguida. Perfecto. Regreso enseguida. Am ngeen ataaya wala café? Am ngeen ataaya wala café? ¿Tienen té o café? ¿Tienen té o café? Ñaar yépp am na. Ñaar yépp am na. Tenemos ambos.
tenemos ambos. Kon defal ma ataaya. Kon defal ma ataaya. Entonces dame un té. Entonces dame un té. Jërëjëf fu wanak wi nekk. Jërëjëf fu wanak wi nekk. Gracias. ¿Dónde están los baños? Gracias. ¿Dónde están los baños? Ñu ngi ci wetu duggukaay bi ci sa ndeyjoor. Ñu ngi ci wetu duggukaay bi ci sa ndeyjoor. Están cerca de la entrada a su derecha. Están cerca de la entrada a su derecha. Baax na. Jërëjëf. Baax na. Jërëjëf. Bien. Gracias. Bien. Gracias. Amul solo. Amul solo se puede decir también ñoo ko bokk. Es un placer. Es un placer. Yaasa bi neexoon na ba beneen yoon. Yaasa bi neexoon na ba beneen yoon. El yassa estuvo rico. Hasta luego. El yassa estuvo rico. Hasta luego. Listo. Eso fue todo por el curso de hoy y espero que te haya gustado. Y muy pronto volveremos con otro tema para ayudarte a mejorar tu Wolof. waaw ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal kon tey loolu lañ leen indiloon di leen ñaan tamit ngeen abonné ci chaîne bi ngeen partager vidéo yi surtout jàppale ñu partager vidéo yi ndaxte loolu moom mooy li ñuy dimbali comme ça ñu mën a indi yeneen thème yoo xam ne dina leen dimbali ci seen njàngum espagnol bu defee ngeen mën a dégg li nit ñi di wax ngeen mën a saafonte ak espagnol yi ngeen mën a tamit di wax seeni soxla ci langue bi ñu ngi leen di jaajëfal jërë ngeen jëf.